أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dikkaat ci sunu ñaareelu leçon ci téere bi di Talhatul Anwar. tey nag sunu bind ñu war koo tàmbalee ci fii wa baadu fallahu yu'inu man nawa nashran lima fi waqtihi qadin tawa min kulli fannin tujtana simaruhu muttaridan fi shar'ina anhaaruhu. mu ne wa baadu ginnaaw sant giñ doon sant yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fallaahu yàlla yu'inu dana dimbali wala yàlla dimbali ndax foofu dama ne jumla insha'iyya la day ñaan muy atlubu al-awna minallahi. yàlla dimbale man koo xam ne nawaa yéene na nashran ak tasaare lima ñeel loo xam ne fii waqtihi ci waqtoom moom mi tasaare xadin tawaa taxañu na min kulli fànnin ci bépp fànn tujutana boobu def na wat simaaruhu meññitam ma muttaridan mbir moom muy aji daw goo xam du dog fi shar'ana sunu sariya anhaaruhu dexam ya. nee na ginnaaw ma sant yàlla julli yonent bi maa ngi ñaan yàlla mu dimbale képp koo xam ne yéene naa tasaare xam-xam boo xam ne waxtu wi mu koy yéenee tasaare dafa fekkoon mu taxañu mooy dafa fekk nit ñi soxla ko lool te tasaaroo wut mu yéene koo tasaare kooku nee na maa ngi ñaan yàlla mu dimbali ko ci bépp xeetu fànnu xam-xam bu mu mën a doon nag boo xam ne amal na njariñ jullit ñi lool ba bu doon garab guy meññ la mën a meññ itam ma dañ koy jariñoo wala bu fekkoon ne am ay dex la ma ne am ndoxam day daw di am njariñ lool suñu sariya njariñ loo xam du dagg mukk. kon bépp fànnu xam-xam bu mel noonu képp ku ko yéene tasaare rek nee na maa ngi ñaan yàlla mu dimbali la. laa siyama rawatina nag in kaana neem nekk na ba loolu muy daa lii nga xam ne moom lañ yéene tasaare fànn boobu ilmal asar di xam-xamu xadis is ngir doonahu walif moom yax suru dana gàtt an nawar gis ba fil fiqhi ci xam-xamu fiq. nee na rawatina nag xam-xam boobu nga xam ne moom la nit ki yéene tasaare bu fekkee ne xam-xamu xadis la. kon maa ngi ñaan yàlla mu dimbale képp ku yéene tasaare fànnu xam-xam bu mu mën a doon waaye rawatina nag muy xam-xamu xadis. ndax xam-xamu xadis kat li tax ma ne ma jox ko dayo boobu mooy nee na sans moom maanaam bu xam-xamu xadis amul nee na sunu gis sunu at-tafakkur wal idrak fil ilmi wa zann ci xam-xamu fiqh nee na day gàtt lool. kon xam-xamu xadis dafa mel ne lu bëree bëri lu ñuy leer ci sunu fiqh ci xam-xamu xadis la aju. kon moom bees ko xamul dafa mel ne sunu xam ci wàllu fiqh sunu xam-xam ci wàllu fiqh day gàtt ne moo tax maa ngi ñaan sunu borom nag képp ku yéenee tasaare fànn xam-xam bu mu mën a doon mu defal ko ndimbal rawatina nag xam-xamu xadis mi nga xam ne moom dafa am solo lool ci dundug doomu aadama ndax fiqh mënee su ko xam te xam-xamu xadis xamee su ko. wa ahluhu ñoñam ya fii ci moom xam-xamu xadis lahum ñeel na leen yuraa def na gis istilaax ak yéwén wala mustalaax mustaratun bu ñu sart murtabitun muy aji takku bii ci moom an najaax texe ga. te nee na ñi nga xam ne ñooy muhaddisoona yi ñi nga xam ne ñooy borom xam-xami xadis yi kat nee na ci xam-xamu xadis dañ ci am ay mustalaxaat
ay baat yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne baat yooyu ca lañu sart maanaam xam-xam xadis nga xam ne bala ngaa mën a xam-xam xadis mustalahaat yooyu danga koy xam te baat yooyu it nee na texe gi nga war a mën a am ci xam-xamu xadis mi ngi takku ci baat yooyu maanaam lim jubloo wax rek mooy borom xam-xamu xadis yi dañoo am ay mustalahaat yu ñuy jëfandikoo ci xam-xamu xadis yoo xam ne mooy tax nga mën a xam xam-xamu xadis waaw kon mustalahaat yooyu yi nga xam ne moom bépp fànnu xam-xam bu mën a doon rek am na ay mustalahaat nee na xam-xamu xadis yi noonu la ko amee nga xam ne moom bala ngaa mën a am na jaax ci xam-xamu xadis faaw nga maanaam xam istilahaat yooyu na jaax gi nag mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis ba ne nadarallahu imraan sami'a minna shay'an fa ballagahu kama sami'ahu fa rubba muballighin aw aamin saami'a mooy yàlla netaxal naatal nit koo xam ne cam soo xam dafa dégg ci ñun dara jottali ko ni mu ko déggee woon mu jottalee ko noonu yàlla naatal kooku ndax bariwaana kuy jotal koo xam ne moo gën a wattu fuuf la muy jotal ca kam ko dégge kon na jaax googu nga xam ne moom ngeen soosam ñaanal ki xam dégg xam-xamu xadis jottalee ko nam ko waxee na jaax googu la wax ne maanaam mi ngi takku ci nga xam istilaahaat yi nga xam ne moo nekk ci xam-xamu xadis nuzima fihi rajasul iraqi musayyid al binaa wal maraqi mu ne nuzima woyefoon na fii ci moom xam-xamu xadis rajasul iraqi ay rajas yoo xam ne iraqi moo ko defoon muy alfiyatul iraqi mooy abdurrahman ibnul xuseyn al asari kooku borom xam-xam la woon boo xam ne bu mag la woon mi ngi génn àdduna ci atum sitta wa samaani mihat atum juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn ci gàddaay wax nañ ne bi muy génne àdduna ëppal na juróom-ñett fukki at ak benn muy borom xam bu jàmbaare lool defoon ab alfiya ci xam-xamu xadis boo xam ne rajas la woon nee na rajas boobu mu ci defoon bu yëkkatiku ay tabax la ak i yéeguwaay maanaam defoon na ci xam-xamu xadis moom imaam iraqi defoon na ci xam-xamu xadis alfiya boo xam ne rajas la woon waaye nag boo amoon solo la lool ba mën naa ne koo xam ne dafa soxla maanaam esel bu mu bëgg a yéegee ngir àgg ci dayob xam-xamu xadis bu jaaree ci téere boobu dana ko am muy téere bu amoon solo lool lakinnahu taqaasarat anhu lhimam wala ajsu gayra xaashimin bihi alam mu ne lakinnahu waaye nag moom alfiya boobu mu ci defoon maanaam rajas boobu mu ci defoon taxaasarat gàttañ lu na anhu ci moom alhimam yitte ya wala ajisu te lottu ga gayra xaashimin mbir moom du muy luñu kersawu alama wàcc na bi ci moom waaye nag nee na rajas yooyu mu ci defoon muy alfiya boobu nag nee na yittey doomu aadama yi dafa tax nee na ñu gàttañ lu ca yitte yi dafa bari lool gàllankoor nit ñi ba mënuñu ko yittewoo moom téere boobu ndax bari ga te nee na lottu googu ci nit ñi lottukat kersoo wuñ ci maanaam dañ caa lottu définitivement lottu goo xam ne yéeme na nga xam ne nit ñi daal jubluwuñu ko léegi nag loolu kon day mel ne mooy sababu wayu téereem bi moo tax mu ne fa asalul ilaha nazman muxtasar yunaasibul maqaama xaalin min kadar mu ne fa asalu maa ngi ñaan nag al ilaha buur ba nazman way woo xam ne muxtasar lu ñu tënk lay doon yunaasib boo xam ne dana askanoon teeg al maqaama barab ba xaalin dee ji wéet min kadar ci nëx-nëx kadar mooy loo xam ne day tere nit ki dégg téere bi rek loolu lay tudde kadar nee na maa ngi ñaan yàlla kon mu defal ma kàttan ba nga mën a way téere boo xam ne muxtasar lay doon muy maanaam lu gàtt ci
yu baat lay doon ba noppi ay maanaam yaatu lool. téere boo xam ne nit ñi luñ bari ay yitte dana def munaasaba ak seen maanaam seen yitte. maanaam téere boo xam ne jamono ji ak yitte yu bari yi teewul nit ñi danañ ko mën a jox yitte ndax du gudd lool. waaye it téere boo xam ne it lay doon dana maanaam mucc ci mboolem loo xam ne day tere ñu mën koo dégg mooy ay nax-nax. kon maa ñaan su borom mu defal ma waaye nag maanaam alfiya boobu ma def ko muxtasar boo xam ne nag nit ñi dañ ko mën a yittewoo ak lu seeni yitte bari. min wartatil jahli bihi tafassi fil muhimmaati lahu taqassi. nee na waaye nag muxtasar bi bii nekk na ci moom at tafassi ak mucc min wartatil jahli ci alkandeg réer. waaye wa fil muhimmaat ci yitte yi lahu ñeel na ko ci yu am importance yi muhimmaat ci yu am importance yi lahu ñeel na ko taqassi ak sori. waaye nee na nag maanaam bu ma ne muxtasar la rek lay doon ci alfiya boobu nga jàpp ne dana bari lu ci manki wala boog nit ñi duñ ko mën a dégg déedéet mu ne waaye nag alfiya maanaam muxtasar lay doon boo xam ne bu mucc lay doon ci mboolem loo xam ne day waral ak réer lépp looy alkandig réer wala coona ne da ci mucc nag. waaye teewul it nee na masala yi gën a am importance ci mustalax dana ci soril lool. kon muxtasar la dëgg la waaye nag muxtasar lay doon boo xam ne moom yi am importance yi dana ci soril lool moom. kon muxtasar la boo xam ne daal bu am solo lay doon. yusma lida bi talaxatil anwaari fi xam asaari nabil muxtaari. moo tax nag nee na am googu muy am solo nag ak sorel gi muy sorel ci masala yu am importance yi ak mucc gi mucc ci maanaam alkandeg réer moo tax ma ne yusma def na tudde lisaa ngir loolu ngir mucc gi mucc ci alkandeg réer ak sorel gi mu sorel ci masala yi moo tax ñu tudde ko bi talaxatil anwaar ci talaxatul anwaar muy fenkiteg leer ya fi xam asaari nabi yi ci xam-xamu jeexeeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam al muxtaar ka di kuñ tànn. nee na am googu muy am solo nag moo tax ñu tuddee ko talaxatul anwaar. talan wax nañ ne mooy maanaam al xayaa man al wajhu rek xar kanam yu xaalu xayallaahu talaxataka yàlla dundal sa xar kanam. moo tax ñu naan ko at talaxatu li tax ñu koy tudde xar kanam mooy li annaha awwalu ma yatlu'u min al insaan ñoom moom la nit ki di njëkk a gis moo tax ñu koy tuddee talent. kon nee na moo tax ñu tuddee ko talantul anwaar muy fenk teg leer ya ndax am gu muy am solo. yaqihi rabbillahu sharra taalixi wa man yaral fasada fil masaalix. nee na maa ngi ñaanit yaqihi yàlla na ko fegal rabbi sama borom allahu yàlla sharra taalix ayu aji yàq at taalix mooy al mufsid wa man ak képp koo xam ne yaraa dana gis alfasaada yàq ga fil masaalix ci yu baax yi. nee na maa ngi ñaan su borom nag fegal téere bi ayu képp ku yàq waaye maa ngi ñaan mu fegal ko koo xam ne dafa maanaam jaahil murakkab la nga xam ne moom yu baax yi ak yàqute la ci gis. maa ngi ñaan su borom fegal ko ko. wa yaxfasul muqri lahu wal qaari min kulli ma yuxsha min al axyaari. nee na maa ngi ñaan wa yaxfasu yàlla na wattu ko al muqri aji jàngale ji lahu ñeel ko wal qaari ak aji jàng ji min kulli ma ci lépp loo xam ne yuxsha def na ko ragal wala yaxsha dana ragal ko min al axyaari ci xew-xewi jamono maanaam ahadaasu samaan wa makruhaati yi. kon nee na maa ngi ñaan su borom nag muy wattu képp ku ko jàng ak képp ku koy jàngale. al muqri mooy ki koy jàngale qaari mooy ki koy jàng yépp maa ngi ñaan su borom wattu leen ci lépp loo xam ne danañ ko ragal ci xew-xewi jamono. indal xitaami xasanul xitaamu wa fi tamaami baahirun tamaamu. indal xitaami fa mujj ga xasanu aji rafet la xitaamu ak mujjam. nee na téere bi ak mujjam maa ngi ñaan mu nekk maanaam lu rafet maanaam ak mujjam daal lu rafet lay doon maanaam bu demee ba nga xam ne àgg na daal nee na mujj ga dana rafet loolu moom téere bi wala boog ki koy jàng wala ki koy jàngale ak mujjam dana rafet. maa ngi ñaan loolu yàlla. maa ngi ñaan tamit mat ga maanaam mu nekk mat goo xam ne moom itam maanaam lu naat lay doon lu na tax lay doon lu not am xel lay doon ci rafet.
wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa muhammadin karim wa ala alihi wa sahbihi tasliman